di diggante AIT Djibo ak AIT Diogué doyen tey boo demee Guy Marius kenn toogatul kenn taxawatul muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen doyen tribune wax naa ni tey boo demee Guy Marius paa yi ak mais yëpp tey ñoo ngi ñaan Djibo tey na ni andi leen coupe bi boo demee Diogué mag taxawuñ mais taxawuñ paa taxawuñ ndaw taxawuñ jigéen taxawuñ góor taxawuñ ñoo ñëpp tey ñoo ngi am pexe di jaabante di ñaan pour Diogué andi ndam bi mu fekkate yéen tey ci Diogué doyen ci tur bi dans quelques minutes ñu dem ci waayum théâtre dio bi mooy waayuma teg doo bi muy final de la zone 1A di président Babacar Dieng yaay tey Diogué yaay tey Djibo de Guy Marius vive tout yee bi marqué 9 minutes de 39 minutes de yee deux bi marqué bii de Djibo pay 39e bii de Montagne pay 9 minutes doyen bi dans quelques instants ñu dem di waayum théâtre trio bi mooy teg dooy di diggante Diogué ak AIT Djibo bi Guy Marius doyen bi célibataire bu mag baa ngi noonu célibataire kàqalam bu mag baa ngi noonu il faut ma woo ñaambay ñu takk jabar le grand célibataire maa ngi koy nuyu le grand célibataire de kàqalam bëgg naa la Papa Ndiago Saliou Papa Ndiago la ñu war a jox cadeau Papa Ndiago nañ xool cadeau bi ñuy jox Papa Ndiago nee naa la al mu sax bu lay jox cadeau foo ma wax ci sama Ndiago bi moom lañ war a décorer waaw waaw waaye séance de tir au but Tafa waaw Tafa ça va baaxul Aïcha on ira droit aux séances de tir au but entre Diogué et Djibo. Qui l'aurait cru que le match allait terminer aux séances de tir au but comme waxoon du ma ko gëm waaye c'est ainsi que fait bien sûr la loi du foot. Papa Ndiago la ñuy jox noonu trophée bi macha allah suñu Ndiago bu baax bi moom lañ sargal noonu Papa Ndiago lu mu am da koo mérité. Il est décoré par le président Babacar Dieng gàcce ngalaama. On ira attention mon sama téléphone on ira ñoo ngi ci li nga xam ne moo di teg door yi Wuré wa dem na keng buñ ko doon wax ci làmb Waxamek dem na nañ taali fii ci stade Ngalandou Diouf ñu war a dem waaw Wuré wa dem na keng Waxamek dem na nañ taali entre Lebu gi astafurlah juum naa léegi dama woon wax entre Djibo ma ne entre Lebu gi entre Djibo et Diogué Montagne. Quelle équipe va remporter ce trophée? C'est l'équipe de Pape Diop, Diop Family Création, Diop Dekh, qui va jouer en premier ses pénaltys. Premier pénalty
pour l'équipe. Ok, lui, il est venu Vandambi. Oh là là, carton rouge. Oh, c'est yalla. Nous sommes supporters de Ndjok. C'est yalla. Non, de Dieu. Numéro yi mënoo ko gis. mënoo ko gis. Sall dañuy sumel numéro yi. ah jëlal kii jëlal beneen Vandam bi jëlal beneen Vandam bi jëlal beneen Vandam bi waaye mais xoolal Vandam bi jox na kii. c'est tat moom ma jël carton rouge tamit moom tamit day daw woyu c'est stade Ngalandou Diouf stade Ngalandou Diouf daal moo ngi noonu rek mais Papa Ndiago non dama siy ñëw dama gis président Babacar Dieng tànn la ci xale yëpp décoré la da ngay xale boo xam ne mérité nga loolu da nga gëm liggéey yaa ngi liggéey ci ODCAV yaa ngi liggéey ci zone yi yaa ngi liggéey ci Ndam TV di liggéey lu rëy lu am solo ci stade Ngalandou Diouf moo tax yow Papa Ndiago ku la tegal ku la décoré ñun nga décoré kon Babacar Dieng laalate na suñu xol parce que yow suñu xol nga tey si décoration Babacar Dieng bi loo ci mën a wax. waaw doyen bi ma di am mbégte bi baax du ko gërëmee waa Ndam TV da wax naa doyen bi Babacar Dieng ndaw guddi mag pour ma mënti oo damay wax ni Papa Ndiago man Ndam TV moo ma doy man Ndam TV yaa tago man Ndam TV yaa tiitoyo waa nag tur bi gayat yow gayat tan mute yone batteri gayat mute dumeng gayat Ousseynou Ndoye wana tur bi tey Ousseynou Ndoye dama fay tey bi yefet tey mute yone batteri tey mo fi tey bi yefet Mamadou dumeng tey na tem yawatina nag yow mi yee Ndam TV tey tey mo fi tey bi yefet tey bu ma nee ba yappote nu compté tama nit compté tama yappotaat yappo tey bi mag tey du ma déglu ti dëgg damay wax duga nangu ti dëgg damay ana yi duga nangu tunu bi gayat yow am nga yow di liggéey tey bi nekkoon tey 100% 99% yëpp doyen tunu bi yow yaa ngi liggéey yow équipe Ndam TV ak tey ak te caméraman ak technicien yi no muta ñaambay ñoom ñëpp tey mbokk attu jaam te doyen tunu bi tey bu leen nekkoon wax tunu bi Papa Ndiago bu ma yappoota Ndam TV doyen tunu bi ayca yow yaa ngi rapporté premier penalty bu Diogo Montagne. doyen premier penalty de yaay tey Diogo Montagne pat à pat pour le portrait de yaay tey Djibo premier bu Diogo Montagne quel qui a fait attention dugay na ko doyen tunu bi dugay na ko Montagne premier penalty tiré tunu bi premier marqué nu koy ya premier de yaay tey Djibo doyen tunu bi. Premier penalty marqué pour l'équipe de Pape Diop. Diop Family Création. Premier penalty pour l'équipe de Djibo. L'équipe de Moussa Ndiaye. L'équipe de Djibo. Premier penalty de Diogo Montagne marqué. En ce moment, tous les deux marquent leur premier penalty, Papa Ndiago. doyen tunu bi Diogo Montagne tiré marqué côté de Djibo tiré marqué tunu bi nu TV il y a deuxième penalty de yaay tey Diogo Montagne tunu bi Diogo Montagne Diogo Montagne doyen tunu bi Diogo Montagne il y a deuxième de Diogo il y a deuxième de Montagne tunu bi Medina doyen tunu bi doyen tunu bi tey pélecton yëpp monté na doyen tunu bi doyen tunu bi pélecton montu buy Djibo buy Diogo Montagne tey matta yeen tuugay gaaw matta yeen tuugay pat à pat
Après peut-être il a été Djibo. À Diogo Montane. Il y a deuxième. Diogo Montane. Diogo Montane. Ah, Douga Inoko, toi et Tunubi. Douga Inoko. Diogo Montane. 2 titillés. 2 marqués. Djibo pour le moment. 1 tiré. 1 marqué. Il y a deuxième de l'AIC Djibo, toi et Tunubi. Deuxième penalty de l'AIC Diogo Montane marqué. On va jouer ce deuxième penalty de l'AIC Djibo. L'AIC Djibo de Moussa Ndiaye. L'AIC Djibo de Ismaël Agnan. L'AIC Djibo et bien sûr de Mamadou Sine, voisin avec l'AIC Diamono. Attention à ce deuxième penalty. Attention à ce deuxième penalty du numéro 10. Attention qui va essayer d'y aller. Attention. Attention El Hadj Gueye. Attention. Attention. El Hadj Gueye rate na ko. El Hadj Gueye a dina mango. El Hadj Gueye a raté le deuxième penalty de l'AIC Djibo. L'AIC Diogo Montane qui a largement l'avantage pour gagner ce match avec ses troisième penalty Papa Ndiago. Waaw du ma la tur bi a ñëwee Djibo deuxième penalty après dans a zooy bi yay na gardien bi ba gardien bi dee mu doogati kaw tunu bi yay na gardien bi ba gardien bi dee bi yaayam bay bi ndànk sax boy bi day dugg mu doogati kaw tunu bi Montane 2 penalty tirés 2 marqués Djibo 2 tirés 1 marqué il y a troisième tir de l'AIC Montane doyen tunu bi. Il y a troisième tir de l'AIC Diogo Montane. Medjaina Dioja. Il y a troisième. Il y a troisième de Dioga. Dioga. Douga Inoko. Douga Inoko doyen tunu bi. Douga Inoko. Diogo Montane. 3 penalty tirés, 3 penalty marqués. À côté de Djibo, 2 tirés, 1 marqué, 1 raté. Il y a 3e penalty de l'AIC Djibo Tunubi à Mamini Sibi Nonou. Le 3e penalty de l'AIC Djibo. Diogo Montane qui a assuré ces 3 penaltys. L'équipe de Djibo qui a marqué un penalty et en a raté un. Et ce 3e penalty pour l'équipe de Djibo, il n'a pas intérêt à rater ce penalty. Il n'a pas intérêt à rater ce penalty. Il va prendre l'élan, c'est l'axe central de Djibo. Bassirou Meng qui va jouer ce penalty. Bassirou Meng qui va y aller, qui va frapper, qui va rater. Adina Mango. 2 penalty de l'AIC Djibo. Raté. 2 penalty de l'AIC Djibo. Marqué. Diogo Montane en face de remporter ce trophée pour Papa Ndiago. Doyen Tunubi. Doyen Tunubi. Pour le moment, il y a 4e de l'AIC Diogo Montane. Il y a 4e de l'AIC Diogo Montane doyen Tunubi. Il y a 4e de l'AIC Diogo Montane. Doyen, il y a 4e de l'AIC Diogo Montane. Djibo a 3 penalty tirés, 1 marqué, 2 ratés. l'AIC Diogo Montane. À 3 penalty tirés, à 3 penalty marqués. Il y a 4e de l'AIC Diogo Montane. Beaucoup de gars. À droite, lui.
Antimac, il a été documental, un champion de la zone A. Il a été documental, Antimac, il a été documental, un champion de la zone A. A Patafat, après peut-être il a été du bon. Patafat, en tout cas, nous doit être bien. Documental, il y a champion de la zone A. Il y a le 2024 doit être bien. Diogo Montagne de Pape Diop Family Création. Diogo Montagne de Basby. Diogo Montagne, sacré champion de la zone A. Personne n'y avait cru. Personne n'y avait cru. Mais il a ainsi Diogo Montagne est sacré champion après avoir eu leur première défaite. C'est le premier match. Diogo Montagne a une défaite. Nous regardons, Bijidam, bataille, Diogo Montagne, nous, le trophée devant l'équipe de Djibo. Ils n'ont pas démérité. Les entraîneurs, les dirigeants, les supporters, les habitants de Diogo Montagne n'ont pas démérité. Ils méritent cette finale. Ils méritent largement ce trophée. Machallah, Diogo Montagne, Diogo Ngonek, c'est vous, c'est un peu Bandiago. En Diogo Montagne, pendant 2018, en 2003, en Pénal, en Douayou en Moudjay Benri, en Mouniaka Benri, en Tay, en Mopite de Diogo Montagne, en Pite de Awadagman, en Pite de Awadjoko, en Pite de Aveni, en Wangay, en Taïnom Nyop, en Japanenti, en Yokungeti Diogo Montagne, en Moudjeti, en Toyepe de en Diogo Montagne, le champion de la zone A, en Taïaïté Diogo Montagne, c'est saison 2024, Diogo Montagne a battu en Yaïté Djibo, en Douayou Montagne, en Diogo Montagne, en Morgane Djibo, en Douayou Montagne, à 4-1, en Douayou Tunubi. En Douayou Montagne, à 4-1, en Yabati, en Yaïté, en Diogo Montagne, Douayou Tunubi. Papa Diop en pleurs. Papa Diop Mongi Joy, le coach adjoint de l'ASC Diogo Montagne Mongi Joy. Il est content, il est ému. Parce que premier match, c'est le doré. Supporters dañ ñëw di leen saaga. Tey jii ñoom tey ñii coach yi ñu doon saaga tey ñoo amené équipe bi ba jël coupe bi. C'est-à-dire nit da ngay am gëm-gëm. Boo nekkee coach xam li nga xam di liggéey day fay. Kon Pape Diop nekk entraîneur u équipe la Djibo liggéey na wane na boppam en tant que xale. En même temps mu nekk fi nga xam ne moo di Sulu Étude Académie nekk en même temps coach foofu noonu. Kon tey mérite bi moo ko revenir moo ngi nii ngeen gis ko xale bu ndaw jël coupe année bi Montagne këpp mu njëkk a jël Papa Diop moo leen ko jox moo ngi noonu après avoir bien sûr coaché l'équipe félicitations à mon ami Pape Diop Diop Family Création Papa Ndiago. waaw du tur bi ani piiti de waa Montagne bi baax a baax ani piiti de tan a waa AIT Djibo ani booye den encouragé waat AIT Djibo ani wax ni fu bay noonu yo a tey da ngay gagné a Touba nu gagné yo a gi nga ne AIT Djibo a dafa gagné a yaa grande équipe a muy AIT Colobane a tey a gan jëm ci Diogo Montagne a Diogo Montagne a gagné ko du waayu ba tiyo bi a doyen tur bi ani piiti de a waa Diogo Montagne bi baax a baax a encouragé a AIT Djibo a day wax ci a noonu école noonu yo a tey da ngay gagné a Touba nu gagné a tey gagné na Djibo a yéen poyete a mu damay wax a déem amanta a buy dentu waa zonage a bi 2025 wante ootane a tattane a yaayte Montagne a montagne a zonage a bi zone 1A a bi 2024 a bi P2 Babacar Sène a champion de la zone 1A te yaayte Diogo Montagne a mooy champion a bi zone 1A a bi P2 Babacar Sène a doyen tur bi a ne partenaire a part départemental yi a Touba mooy plan bi a muy AIT Colobane bi zone 1A a bi président Babacar Dieng ak AIT Yegeeg Ba a bi zone a 10 bi zone 10 a bi Mbambilor ba président a Tek a président a Tek Taw a Touba a ne Poubaté Tangam Diouf a muy grande finale a di départemental entre AIT Colobane et AIT Yegeeg Ba doyen tuni bi
Merci beaucoup Papa Ndiago, ce fut un immense plaisir de partager ce plateau, mais il faut une taxaw. Il faut une taxaw suñu sant yi Saliou Ndiaye faa mu wane ko. Zal taalal lumière yi. Saliou taalal lumière yi. suñu sant yi faa nga wane ko. suñu sant yi faa mu wane ko. suñu sant yi Papa Ndiago. tey waa Ngalam ñoo ñu solal Papa Ndiago. ku xam Ngalam xam leen ni macha allah ci teraanga mbay ku xam Ngalam aussi xam leen ci baax kon tey Ibrahima Mbow moo ñu solal ak Papis Koné waaye ak trophée bi nga xam ne nee naa sama rakk ji yaa ko moom trophée bi yaay borom dañ koy jël après présenté ko Mamadou Niambay waaye su ma sañoon lii sa néeg lay fanaan parce que da nga di xale boo xam ne da nga am ngor am gëm-gëm mënoon naa la gëm ne la kaay ñu liggéey nga boole si ñàkk fayda waaye boole woo si benn ñàkk fayda da nga gëm liggéey di ñëw di liggéey dëgg wax bu nekk waaye chaque jour benn kàllaama nga am mooy sunu bi ba ma kenn joxulee micro yaa ma jox micro ba ma kenn tegulee nit yaa ma teg nit kon loolu góor moo ko mën a wax kon Papa Ndiago trophée bii nii sa trophée la yaay borom ñun nag tey dañu am mbégte contentement parce qu'on a vécu une très grande finale une finale très grande à travers l'organisation à travers les trophées à travers le jeu mais aussi à travers la manière tey gis nañ nawetaan bi ñu joué match bi sans violence mais aussi ku gis trophée yi Babacar Dieng teg fii nga xam ne ay millions la te millions yooyu noonu amu ko en recette kon tey on est très content on est très content de monsieur Babacar Dieng le président bien sûr de cette zone mais très content aussi des deux équipes gis nañ match bi début ba fin amul violence ba nii laay see jiboo gagné nañ leen mais dañ leen gis ñu génn dem amul bruit amul sànni amul xeex kon ASC Djibo bu Babacar Dieng aussi dafa nital seen mënin mais ASC Jokal Montagne sànq maa ngi koy wax seen premier match dañ leen dóor ginnaaw bañ leen dóor seen premier match boobu noonu ñu ñëw lu nekk dégg leen ko mais ñu defaruwaat taxawaat jaayante ba mën a jël coupe bi waaye nag yow nga jaayante liggéey ba mën a jël lii waaye aussi ñu on est habillé par l'équipe de Ngalam ngeen gis ko nii sama copain sama doomu ndey Ibrahima Mbow ak Papis Koné ñoo def lu rafet lii man mu defal ma nii sunu bi nii si ginnaaw numéro 10 baa ngi nii bandi maa ngi baa ngi nii Papa Ndiago mu defal ko lii kon bandi yaa ngi nii waa Ngalam ñoo ñu ko jox kon tey jii nii dañuy am mbégte contentement Papa Ndiago lan nga si dooli ak téléspectateur yi ñu seetaan. waaw du ma tur bi may am kontaante di am mbégte tey di tey Babacar Dieng président zone TOP bu mu dem Ndam TV Ndam TV mérite na nag TOP tey di Tangane Diouf tey gi nga Ndam TV bi 14h jotee ba ci 13h ñoo ngi leen invité animateurs ànd ak zone ñëpp ànd ak les parcs départementaux ak les parcs régionaux amuñu kàddu amuñu teen du ñu jàkkate ay adversaires du ñu jàkkate Expo bi chaque jour dañuy koon Expo bi nu mu demee kanam waa du ma yee tunu bi tey tan TOP bi war nga dama TOP wan TOP bi tan maa koy jeeyoo waat waa Ndam TV du ko deeyoo waat mute moom du ñëw mbay war naa tey bi Ndam TV tooyu moo ko tooyee bi Ndam TV egg moo ko ba eggee doyen tunu bi war naa yéen ni ñaanee Babacar Dieng yu ma bëgg Expo Tëngéej yaaye dafay koko tey tunu bi tan nuy naan Ndam TV ndam ba nekk tey national nekk di tey dina mag Tëngéej boo tuddee ay tey Tëngéej tuddati Ndam TV doyen tunu bi metti demee yandi pour ye pinay départemental ante yaggeeg ba yaay te Koyobane tunu bi demee. ayca donc loolu noonu Saliou Ndiaye dañ koy remercier mais dootul jeex du jeexagum parce que dañuy war a dem si suuf gis le président Babacar Dieng dem ci suuf incha allah gis li nga xamante ji nii mooy trophée bi dem ci suuf aussi talal suñu micro ak ñi nga xamante ji nii ñoo fi nekk en tant que autorité ñi fi nekk tey jii nii en tant que ay Maram ak Assane ay force Papa Ndiago lañ nee na nga nuyu leen Maram ak Assane wax nga ma leen ma nuyu mais nag Papa Ndiago macha allah da nga bëri bayre Mayam ak Assane depuis guy mu it depuis maa ngi nuyu bi baax a baax ñen may tafoo di tafoo Ndam TV wax naa ku may tafoo ki ne dayen tafoo Ndam TV dama Ndam TV mooy dama péete moom yaay am moom yaay tiitoo moom yaay tagoo ngeen nekk nag
ay paye di basaay a nekk sëy di basaay a maa ngi nuyu bi baax a baax a dem ak yéen a jàmm ngeen di am ak tayaam a tu doon bëgg sa àdduna a yaa nee nga yaay defee a tunu bi o nu wàcc ci suuf a introité gars yi tan a tax final bi am tey a même monsieur Babacar Dieng a waaye na wax ak moom tey doyen tunu bi. ak Saliou Ndiaye dañuy wàcc avec la complicité de notre réalisateur préféré, notre réalisateur vedette Saliou Ndiaye. On va essayer de descendre pour pouvoir tendre notre micro à M. Babacar Dieng, tendre notre micro aux différents peut-être autorités qui se sont déplacées pour venir prêter mes forces, pour aussi venir aussi assister à cette très belle finale qui s'est tenue aujourd'hui grâce à la très belle organisation du président de la zone OA qui est M. Babacar Dieng, qui n'a ménagé aucun effort pour la réussite de cet événement, mais aussi nous remercier aussi, féliciter l'ASC Dioga Montagne, nous supporter avec la manière, gagner avec la manière, mais aussi nous encourager, féliciter aussi l'équipe de Djibo qui n'a pas démérité, parce que dans la séance de tir au but, tu n'as pas démérité, mais aussi nous nous féliciter parce que nous avons joué 100% fair play, nous avons joué machallah, football, gagner, amoul show, amoul khair, amoul kholo. Félicitations à l'ASC Djibo et nos encouragements à l'ASC Djibo. Quant à moi, je vais descendre pour pouvoir tendre mon micro. Ma micro est pour moi, à M. Babacar Dieng et les autorités qui sont là. Et machallah, la fête est belle. Salut les watch. Ban télé la. Bara ñu suñu kado anamu toge ka. Amul. Ok. Anamu. Al ko suuf. Mi ngi suuf. Jokal bi dañ leen. Anamu. Esa. laale si micro bi attention surtout Kumba Lamb la am na loo xam ne da koy yëg da koy gis bu demee ba fecc am na lu mu xam te li ma jaaxal ñi nga feccal ñoo jël coupe bi mais balaa ñi nga feccal ñoo jël coupe bi tey lan moo tax tey Mamori bàyyi tëgg bi dem bëggal stade Ngalandou Diouf ñëpp a yuuxu. waa man li ma si jublu mooy bëgguma kenn ku mer xëy na nag bi may fecc nit ñi dañ foog lu nekk moo tax ma fecc yàlla dafa dogal ñun Tëngéej la ñu am ñun ñëpp la ñuy bégal juboo dañ maa sori mais buñ ma mayoon autorisation damay wiiru dem si ñoom fecce leen ñu bég xëy na dafa tombé ñii doon supporté ma bëgg final bi neex ku si ne gis sa bopp ma leen yeewu leen yéen a ngi nelaw ndax équipe boo koy supporté da ngay yeewu ndax mu mën a am courage mais dara taxul ndax ki xew la tey sama xarit la Babacar ku ne xam na Babacar ni mu mel si man ndax finalam tey dafa laaj mu neex finalam dafa laaj mu neex kon su ma defee lii dama ko def rek ngir Tëngéej booloo doon benn loolu rek a tax pour wan na ne star du si yére bu mag star du alal star du jaaytaar xam nga star la ki la gën a woyof moo la gën a doon star ki la gën a woyof moo la gën a doon star dafa naa maa ngi sama 45 ans samay rek a ngi toog mais dama leen wan ne leen nit ñi pour nga am leen yow yaa leen di bégal pour nga am leen loolu rek a tax mais dara taxul barki Seydina Muhammad di encouragé waa Guy gi waa Juboo ndax tey wax dëgg yàlla ni ñëwee si stade bi macha allah keroog ñun lébu gi ni la ñëwee si stade bi yàlla xañ ñu ndam li ñu ñibbi nangu tey Dioga Montagne moo gagné ëllëg na xam ni bésam dina ñëw ñaanuñu koy yàlla léegi ndax football niil moo am match de poule niil day am nga nangu défaite am victoire am mais final kenn ay gagné kenn la ñuy gagné yow nag wax dëgg yàlla aw ma lu ma lay wax lu dul ci la ñaanal yàlla xam nga tax yaa ngi may publicité yaa ngi may wan nit ñi maam te li ma wane yàlla wane na ma waaye yow da ngaa doon nit ku ñàkk ñaan man amatuma leen lu may perte sa aar samay doom ñoo doon tëgg si kaw
su may fecc ba samay doom di tëgg ma war a bàyyi fecc waaye xëy na lu ma yëg la mais dara taxul yàlla nag mooy dogal maa ngi encouragé waa guy gi di leen ñaanal yàlla ñu gën a jëm si kanam-kanam di félicité waa Jorga Montagne ndax sama xarit fa la dëkk Moussa Faye bi daan fubal Mérina moo ma jàngal métier menuisier Papa Gueye doomam bi daan fubal maa tëgg ngénteem mais dara ñaawul daal dara ñaawul te nañ ko gisee ni dama doon ambiance balaa xam nga nit ñi ñëpp bokkuñu yam mais yàlla xam na ni dama doon ambiance soo bëggee sama feccaral la. mayaat ma benn ma xool mayaat ma benn. dëkku Kumba Lamba xoolal dëkku jàmm la Tëngéej a neex xoolal maam Kumba Lamba Ndooy ñëw na sa géej ga Tëngéej a neex ñaambay laay waxal séeréer su jàmm. merci beaucoup kenn du yow. match bi waaw da leen dóor yu métti ma leen fàttali suñu match ñu la géwél yi match journaliste ñu la géwél yi incha allah lundi lay doon da leen dóor yu métti kaay kët si kaay kët si baa ngi nii njëkk a juddu njëkk a baax ñu ngi lay ziar gis sa taxawaay ci stade Ngalandou Diouf ni ngeen amul problème fii ambiance tey moom nu la neex defal ñu gis ni ngay taxawoo stade Ngalandou Diouf gis ni ngay organiser gars yi bu ñu nekkee si kaw gis na suñu xel day dal dara du demee ci stade Ngalandou Diouf ñu rafetlu sa liggéey bu baax a baax tey jii ñu ñëwoon ci final bi mën naa jàpp ne ay final xew na de waaye final bi macha allah final bu rëy la mais ñu gis ñu footballé ko 100% fair play ñu jóor équipe bu jiboo bi mu dem ñibbi amul xeex amul xuloo tey ban sentiment nga am. sant yàlla di julliwaat ci rasulillahi di ñaanal sama waajur wi mu dese Alaaji Mbassu Ngom yàlla na gudd fan. soxna Aminata Baar ak képp ku nekk alaxira yàlla na yàlla yërëm leen te jéggal leen dama ne. fii mooy stade Babacar Ndiaye Ndioro tey jii stade bi ñuy footballé Ngalandou Diouf moo ko fi def fii mooy stade Maître Mbaye Jacques Diop fii mooy stade Mamadou Kora Fall fii mooy stade Kane Badara Mamaya Sène kon Tëngéej jàmm la ñu bëgg Tëngéej ci jàmm la ñuy dox boo xoolee tey le préfet Maguette Diouf léegi la ma woo téléphone wax ak man ci njëkk ak teraanga ak yar ak teggin ne nag non à la violence jàmm laa bëgg jàmm laay dox jàmm laay wax mën noo ñëw fubal ci jàmm ñibbi ci jàmm bu ko leen neexee ñu fubal ba juillet tant que jàmm maa ngi bam léegi loolu la wax muy un exemple boo xam ne nii képp kuy président club képp kuy président mouvement navétane war nga see jëlal jàngat kon Maguette Diouf mention spéciale ñu koy ñaanal yàlla fan mu gudd ak wér di ñaanal Tëngéej stade bi daal le président Babacar Dieng le créateur le président Babacar Dieng ki nga xam ne am na yar am na teggin ñun géwéli Tëngéej ak ku mu mën a seqal jàmm rek nga seq ak moom kon tey bésam bii du lu ñu jaaxal ba ñu waxee ne Babacar moo ayee suba xamoon nañ ne lii lay indi kon moom am jàmm lañ koy ñaanal fan nu gudd ak wér ak yéen ndam yéen nag yéenay waa Ndam TV sutura jàmm xewal wërsëg fan wu gudd international yàlla leen ko yàlla defal kontaan nañu lool ci yéen ay xale ngeen yoon waa ngi ci yàlla bu mu jeex fi nu bëgg a yegg yàlla ñu fa yegg te buñ fa yeggee yàlla ñu am ndam. allahumma amiin macha allah. loo ñaan sama xel dal loo ñaan sama xel dal merci sama grand mais damay ñëw ak kët ñaari kët yi laay ñëwal tey xam nga tànk sànq dama toog ma ne ku yabu xool ci équipe Jorga Montagne bi sama grand da ngay ñëw de alaaji Badara kii mooy Badara Mbaye ancien latéral droit bu ëllëg si biir mais tey sànq dama wax benn wax dama ne Jorga Montagne premier match bañ ko gagné entraîneur yi ak staff bi ay joueurs sax jël ay supporters ñëw neen ba si foofu saaga leen ay ndey wax leen loo xam ne tey jii wañ bu si dak dee mais tey yéen ngeen téye équipe bi gëm ko bu leen neexoon ngeen bàyyi parce que ñooñu boo leen jurul wala ñu seen rakk mënul leen jur ñooñu seen doom lañ kon tey ngeen téyewaat équipe bi reyante jaayante ñi naan dina am ak du am dinañ ko jël ak du jël tey premier bi ba mu duggee je l'ai dit ma ne qui aurait cru que l'équipe de Jorga Montagne allait ouvrir le score que tey vous l'avez fait mais avec la plus grande manière avec le jeu la détermination les marquages l'esprit tey bi ngeen utilisé tey coach lan mooy seen secret ginnaaw defet bi ngeen jógee ñëw ba jël li nga xam ne mooy trophée bi nga xam ne ñëpp ko doon wër. liggéey la rek parce que sport muy xale yi boo leen yoree da nga leen tolérance bi weesuwul lu dul entraînement boo xamante ni entraînement du sérieux
nga def loolu ay travail d'atelier yu extraordinaire te liggéey bi nag sama waa ji la parce que man dama toog ne jox ay directif lépp moo ko def man dama koy féliciter di ko encourager ni ko góorgóorlu parce que mi ngi ci yoon bi parce que moo bunkundoñu ànd solu étude mais ba mu ñëwee dama amoon beneen adjoint bu fi nekkoon muy Sidi Diaw mu dem Mauritanie Ligue 1 moom mu ñëw jàppale ma mais lu ma ko wax lay def lu ma waxul du ko def balaa def dina ma laaj loolu boo ëndi gisee résultat bi am yàlla ak loolu ak moom mi moo tax kon moom dama koy encourager di ko féliciter mais booy daal dama leen gën a encourager di leen féliciter ci li ma leen di wax li ma leen di yàq lu ne ma leen koy wax ñu koy accepter lu may def rek mooy ñaanal leen coupe bi jig leen mu nekk seen njëriñ parce que au départ moom mi dama bàyyi fa dama leen ni boo ñëwee ci équipe musul am final malgré dem na benn final benn yoon mais da nga war a bokk ci ñi maa jëkk a jël coupe yor ko montagne loolu boo ko defee rek da ngay am ndam la nga xamante ne ndam seddu gu lay doon bu fekkee amul nag day demee neneen mais yàlla baax na daal ok. yàlla baax na ayca Pape Diop doon nañu ñëw donc mel nañu la ñëw comme day defaale décor bi mais ñu ngi wàlle kët ci Diop famille création si kaw laa leen sama copain la sama xarit la maa ngi lay toog naan Diop dëkk wàññil dëkkali mais tey vous avez rehaussé la barre jox ko montagne mosul am trophée te man ma témoin ñu waxtaan ci lu bëri tey ngeen jugee de zéro wàcc de moins zéro yéegat ba héros kon tey liggéey bu colossal la tey lan mooy secret bi. waaw alhamdulilah dañuy sant yàlla d'abord ba pare ci lii di wax ne lii du liggéeyu benn nit équipe bi yëpp la coach dafa baax rek di wax loolu mais moom su ma xañoon wala su ma xataloon amaana yi yëpp du am mais nag liggéey bi daal lenn rek lañ doon def mooy concentré wu liggéey début bi nag métti woon na trop dugg ci compétition nga am défaite koñ bi yëpp génn xamu leen dara di saaga di wax yàlla dogal ñuy góorgóorlu enchaîner continuer ci suñu liggéey ba yàlla dogal lii mu dogal tey te man lii mooy sama première fois man ma toog ci ba en tant que nekk adjoint coach yàlla may ma am trophée loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. tey jii lan la mën a xaar ci Diop ginnaaw mën nañu jàppale coach wax na ko léegi parce que la plupart liggéey bi yëpp yaa koy def donc tey ñu gis relation ak joueurs yi entente bi ak joueurs yi tey yan projet lañ mën a xaar ci Diop par rapport ak futur par rapport au futur. waa xanaa teg sama vote fu sori rek pourquoi pas dem ba yor équipe muy jouer Ligue des Champions ak leneen ak leneen ñun foofu lañ teg suñu bët foofu la ñu kii te aussi tamit dañoo am kilifa te liggéey bi yëpp tamit bu tollee fii ci man tamit dañuy sant ñenn mooy waa Sol Étude samay coach samay papa samay grand samay frère samay mag samay lépp Gaajo Tidiane Sari rawatina Boukounta ndax lii yëpp moom la amaana sax lu ma xam ci football fi ma toll nii tey jii nii maa ngi koy sant Boukounta